importance su zikkar yàlla subhanahu wa taala moo def sikkar jël sa kurus seet ismu bu la neex min asmaihi lxusna c'est beau nom muy 99 nga seet te bi la neex nga zikkar ko wala nga seet ci yi mu tudd ci alquran bu la neex nga jël ko di ko ca woo moom yàlla mu ne nag zikkar boobu yàlla moo ko def mu nekk facteur bu fondamental pour wàcce tranquillité ci xolu jaam soo bëggee sa xol dal di am tranquillité toujours del zikkar wax na ko ala bi zikrillahi tatma innul qulub yàlla nee na ci fàttaliku ma man yàlla ci la xel di dale parce que boo fàttali ko yàlla fàttali ci des yëpp angoisse yi nga amoon yëpp da nga koy fàtte booy fàttaliku yàlla na nga ko war a fàttaliku lu dul moom dootoo ko fàttaliku te boo fàttalikootu lu dul yàlla sa xel day dal nee na loolu moo tax zikkar dafa nekk ponk bu dëgër ci yoonu dëgg yi nee na mën nañu wax sax pilier la boo xam ni kenn mënul joti ci yàlla te jaaroo ci zikkar bi dawaami zikri yasilu al abdu ila rabbihi boo dee zikkar toujours ci ngay mën a jaar ba yegg ci sa borom nee na ndax zikkar dafay tax nga sopp yàlla daf lay may nga sopp yàlla daf lay mayit ngay fuugloonteeg yàlla foo toll daf lay may nga dellu ci yàlla te yooyu bu amee nga jegeñ yàlla mu ne loola tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba laaj ko ni ko an ahabil amali ila allahi taala ban jëf moom la yàlla gën a sopp ci jëf yi mu ni ko an tamuuta wa lisaanuka ratbun min dikrillah mu ni ko moo di nga dee te bi ngay dee sa làmmiñ nga tooy xëpp ak tudd yàlla loolu moo tax boo jegeñee nekk ci sukuraat ña xam jege naan la tuddal yàlla waxal laa ilaha illa allah waxal yaa latiif waxal ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dañoo bëgg bu sa ruux di dog rek dogaale loolu nee na ci zikkar ci la la yàlla di jéggale say ñaaw téef ak say bàkkaar ci zikkar ci la sa xol di dunde ci la sa ruux di yëkkatikoo nee na zikkar dafay dundal xol ak ruux ni ki taw di dundale mbay nee na dikk na ci alquran aaye yu bari dikk na ci xadis yu bari yu wér yoo xam ni dafay ñaax doomu aadama yi ci ñu zikkar di leen feeñalit ngëneelu zikkar da bërki démb dafa am ku ma laaj ni ma dafa doon wax ak xaw ma benn ibaadu rahmaan xaw ma mu ni ko wax ma tariixa fan la jóge li ngeen di def ci tariixa fan la jóge mu ñëw di ma ko laaj may ni ko fi jullee koor jóge te mooy alxuraan tukkur man ko demal nga wax ko
ni ko fi ku jullee koor jóge ak azaka muy alquran foofu la sikkar jóge foofu la tariqa jóge demal nga wax ko su ca weddee mu ñëw laaj ma fan la ma woon ko un point surtout nee na am na aaya alquran yu bari ak ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér yoo xam ne dañuy ñaaxaate ci zikkar ak di la woon ngëneelu zikkar ak place bi mu am ci diggante jaamu yi nee na bokk na ca waxu yàlla ba mu wax mu nawihan bi simaatu ulil albaab mu ne alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ñi nga xam ne bu ñu toogee ñu ngi zikkar bu ñu taxawee ñu ngi zikkar bu ñu tëralee seen lel yi wet yi ci lal ña ngay fàttaliku yàlla ñi nga xam ni fu ñu toll ñi ngi xalaat yàlla ci li mu bind ci asamaan ak suuf nee na wala la yàlla wax ci alquran ni wazkuru allaha kasiran laallakum tuflihun na ngeen di fàttaliku yàlla lu bare bari peut-être ngeen am li ngeen bëgg wazkuru allaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila fazkuruni ka zikrikum abaikum aw ashadu zikra yooyu yëpp ay la yoo xam ne yàlla ñuy fàttali rek nañuy zikkar di ko fàttaliku gis nga ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ku demee ne Ibrahima nu Adham noonu ala bi zikrillahi tasdaadu zunub dégg nga de yàlla nee na ci zikkar ci la sa xel di dale moom mu ni ci zikkar ci la bàkkaar yi dolli ko dafa laaj waaw fàttalikul yàlla yàlla nee ci ngeen fàttaliku ma ci la seen xel di dale moom mu ni ci nga fàttaliku yàlla ci ngay dolli ko bàkkaar ñu ni ko lu tax mu ni koo warul fàtte boo ko fàttaliko boo ko fàttee ba di ko fàttaliku am nga bàkkaar nee na bokk na ci xadiis yi nu ñaax ci zikkar li yonent bi wax tontu ki ko laaj an afdalil ibaadi wa arfaihim daraja inda allah kan moo gën ci jaam yi kan moo ci gën a kawe daraja mu ne ko azakirina la kasira ñiy sëkkar yàlla lu bari ñoo gën ci jaam yi ñoo ci gën a yëkkati ko daraja